أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Subbaan. kon tey mu war a tàmbale ci wa ba'dahu inda su'aali wal qiyaam ila duxulina gadan daara salaam. loolu waxoon na ko ñaan yàlla mu sax ñu ci imaan bu sunu ruu di teqalikook sunu yaram ak gannaaw loolee buñ nekkee ci bàmmeel ñu duñu laaj ak taxawaay yaag ba ñuy dugg kërug jàmm ga muy daaru salaam. kon dafa nekkoon ci doon la wax munkar ak nakiir noonu ñu meloon mu muslu rek ci ñoom. mu ne maalikuna sunu malik alxaasin astafurla maalikuha seenu malik waaw alxaasinu kay aji garde lin niiraani ñeel safara ya ridwaanuna ak sunum ridwaan alxaasinu kay aji garde lil jinaani ñeel àjjana ya. waaw malik moom mooy garde safara ndax nag day garde safara moom day mel ne léegi ñun moom safara suñu yoon nekku ci moom. waaw moom it suñu yoonam nekku ci ñun. waaw buñ ko gis bum ñu gis soxla wuñ la yooyu yàlla boo ñu soxla moo tax mu ne maaliku ha seenu malik ñoom ña fay tàbbi malik moom mooy tàbbi mooy garde safara. waaw suñ ridwaan nag moom waaw ridwaan moom mooy garde àjjana. waaw ridwaan daa mel ni bëriwut yi tur de bëriwut ay turandoo de. waaw malik moo ko ëpp turandoo de xam nga nu mu demee noonu nag. wa xayruhum ku dul ñoom ñooñu ma wax nag wajaba war na imaanun gëm bihim ci ñoom laakin waaye alal ijmaali ci bëbëstal mooy boole lépp rek doona may siim ci lu dut seenu ci lu ràññet la leen ci lu dut ràññet la leen. nee na nag fukk ñooñu ma la wax moom dañ ko war a gëm xam seeni tur comme noonu waaye ku bokk teg fukk ñooñu nag ñooñu moom dañ leen gëm ci bëbëstal rek mooy gëm malaaka yépp rek dunu dem daam zil kon ku dul ñoom rek dañ koy gëm ci ak bëbëstal wala ñëpp rek gëm waaye ñeenak moom dañ leen ràññetle gëm leen kenn par kenn. waaw kon ku dul ñoom rek da ngay bëbësal gëm ñëpp rek waaye duñ la teqintal nag naan la kii ak kii mooy def lii déedéet ñeen danga leen war a xam ak kenn ku ne la muy def mooy fukk yooyu. wastasni na nga settee mimman ca ña nga xam ne yus aloona def na leen laaj al ambiya yónente ya sumal malaayikatu topp malaaka ya fii maa ca la nga xam ne ruwi yaa nettaleef na ko. nee na nag ñi nga xam ne dañ leen di laaj ci bàmmeel moom na nga ci génnee ñii may waaj a wax. ka ci njëkk mooy yónente yi kenn du leen laaj ci bàmmeel. ñaareel ba mooy malaaka yi malaaka dana dee waaye kenn du ko laaj moom it. wa suhadaaw ak way dee ci jihaad yi wa kasa niki nii la as siddiqoona way dëggal ña. wa minhum bokk na ci ñooñee al ablahu aji gàtt xel ku dof rek sumal ma ji noonu topp ab dof. bokk na ci ñoo ñi nga xam ne kenn du leen laaj ci bàmmeel ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad ñoom lañu wooye shahid mooy suhada. ñooñu kenn du leen laaj ci bàmmeel ak ñi nga xam ne suñu borom daf leen wooye siddiqoon mooy ñi nga xam ne moom dañoo dëggaloon ci àddina ci lépp gëm suñu borom subhanahu wa taala dëggal yonent bi ci lépp bañ duñ wax lu du dëgg bañ woowee leen siddiq comme lu mel ni Abu Bakar looloo ko daal ba tax ñu woowee ko siddiq ñooñu it kenn du leen laaj ci bàmmeel. kazaalika koo xam ne moom
xëy na yéegul ci dof sax waaye moom xamul dara ni ko suñu borom bindee moom ablah mooy koo xam ne yëgul dara xamul dara waaw xel mi ci boppam moo matul waaw am nam xel waaye xel mi kiwul saa ñu gis ko ci nit ñi koo xam ne maanaam léppam da du ñëw daal waaye nag téewul moom dana xam dégg nga boo koy waxee dana xam waaye tey fi mu toll kenn du ko yónni kenn du ko jàngal ndax xel mi moom kiiwul waaw am koo xam nag moom daa weesu foofu ba dof nag moom yori sagaram moom di kii ñooñu kenn du leen laaj tegal ma ko ne waman yu laazim ak koo xam ne dafa taxoog tabaarak koo xam ne dafay jàng tabaarak sa guddi waaw mooy ku taxoog tabaarak moo tax mooy sóotul mulki baax na loolu di ko jàng sa guddi nee na ku ko taxoo suñ kenn doo laaj ci bàmmeel waman ak koo xam ne mawtuhu ak faatoom xalan feeñ na fii zamani taaxooni ci jamonoy mbas koo xam ne dafa faatu ci jamonoy mbas maanaam am mbas daa am faagaagal nit ñi bu faatu ca ba tey kooko dañ koy jàppe sahid rek kenn du ko laaj ci bàmmeel nee na waman xara ku jàng al ixlaasa lixlaas fil maradi ci tawat jiiman ñetti yoon wa maata te mu faatu fii ca tawat ja laa ataakum yàlla bu mu leen dikk ar rajimu ku ñu jam ko mooy seytaane nee na bokk na ci ñooñu nga xam ne kenn du leen laaj ci bàmmeel koo xam ne dafa feebaram boobee mu jàng ca ñetti lixlaas ba pare faatu ca feebar ba waaw nga xam bi mu feebaree daal jàng na ñetti lixlaas te yàlla def it maanaam jógut ca feebar boobee ca la jaare faatu kooku ba tey kenn du ko laaj ci bàmmeel wa minhum bokk na ci ñooñee nga xam ne kenn du leen laaj ci bàmmeel man koo xam ne maata faatu na yawmul jumaati bisub ajjuma aw laylatal jumaati wala guddig ajjuma niltum yàlla ngeen am as-saxa yaatu wërsëg waaw nee na koo xam ne it yàlla daa def nga faatu bisu ajjuma wala nga faatu guddig ajjuma suñu borom mën naa defal tawfeex ba kenn du leen laaj ci bàmmeel kon am na ñu lim ñoo xam ne kenn du leen laaj ci bàmmeel yonente yeeg malaaka yeeg siddi maanaam way dëggal yeeg ñi dee ci jihaat ak ku taxook tabaaraka ku dee ci jamono yi mbas ku jàng ñetti lixlaas ci feebar ku jàng ñetti lixlaas ci feebar ba pare faatu ca feebar ba ak ku faatu guddik àjjuma wala bis ba kon incha allah bu ñëwaatee nag dañuy jàngal téere yi suñu borom yi subhanahu wa taala gannaaw bu mu paree ci malaaka yi kon mën nañ cee yam foofu ñu sant bu baax alhamdulilah lépp lu ci jub rek ci borom bi la ñu ngi koy sant bu baax lépp lu ci dëgg yi ñu ngi koy jéggalu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu